bëggee moo ko ci bàyyi ba tey moo ñu dal ñun ñii ndax yàlla teraanga ju ne defal na ko nit te mu fa jógee dafaa yem waaw dëgg la de. Daawuda de bu fekkee ak léegoo maa ngi lay wax nga abale ci seen ci la ko yàlla moom la ko yàlla tàggatoo nga xam ne da koy lem te du ko tàngal Souleymane su borom tàggatal ko ay jinne mu cay war mel ni bu bëggee tukki ko ngelaw lay war wali Souleymane na reex guduwuha shahrun war a wax nga shahrun lu waaye war a dox ci weer moom lay gontoo lu waaye war a dox ci weer moom lay xëyee te ngelaw léegi rek koy yóbbu waaw ndax oustaz xam nga oto yi nu ñu dawee ci ngelaw li di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf. lu ñuy dawee ci ngelaw xam nga ci ngelaw li la ñuy daw oto yi. waaw pono oto bi ñaari roue yooyu ñaari tere yooyu ci ne waaw loo yaakaar moom la ci jëriñ Pape Cheikh anam am daa def lu mu cee jëriñ pneu yi. ñaari tere yooyu ci ne lu muy jëriñ ci kaw. leeralal ñu ko. ci digg pono bi am na ñaari tere yu koy wër waaw waaw gis naa tere loolu moom Serigne xoolal yow rek yaa ko fi xam. moo tax ma ne ko leeralal ñu ko. da nga koy wax ñu noppalu rek dem. pono bu jeex waaw day fekk yooyu raase ngelaw li foofu lay jaar ba amul pono bi day laawee ko wax nga dëgg de. ngelaw li foofu lay jaar pono bi jeex na mooy pono bi jeex na bu baaxul mooy loolu raase na amatul fi ngelaw lu jaar. waaw bu rasé mooy pneu bi jeex na waaw mooy tax muy oto bi daw di góondal li comme ça fekk dafa jeex comme kan. ma ne ko comme ça oto bi rek. sama oto loolu kon gis yow de gis nga sama oto dégg nga man su ma dawalee juróom benn weer jënd pneu yu bees parce que pneu bu góondale baaxul waaw baaxul Oustaz sëñ bi physique la ñu yóbbu fi mu toll nii dugg nañ ci science bu yàgg. léegi sëñ àggale. les forces de la les forces physiques fa la dugg nii ak ñun. physicien yi ñooy wax parce que pneu bu góondale wóorul dafa wóorul dawal déedéet day sànni oto da ngay daw sa oto bi di sànneeku mooy ñi nga xam dañuy daw ba mu yàgg rek dugg ci mboy gi parce que fekk pneu yee baaxul air amatu fa fu mu jaar. jërëjëf sëñ bi dégg naa la nag loolu la sëriñ bi wax. ca noonu mais lii def jar na leeral léegi nag ngelaw loolu nga xam ne ci la lépp yu doxee waxoon naa léegi amul leen loo xam ne matière première bi nit moo ko créé lépp yàllaa ko créé bato yi ci lu ñu dox ndox lu leen di gindi biddiw yi moo leen diw yi asamaan si ko fi def yàlla ko fi def waaw avion yi ci lu ñu dox biddiw yi moo leen di gindi waxuma la si jaaxal lépp mënu juuma oustaz tëhtatu fi zulumaatil barri wal bahri bil alaamaati wa bin najmi hum xadd bayyana l-aayaati li qawmin yaqiluun. bato yi ci géej gi ci biddiw yi la ñu dox waaw avion yi ci lu ñu dox géej ci biddiw yi la ñu dox mooy ni gindi kon yàlla amul lenn lu mu fi def lu ni te loolu ñi ko jël di ko jariñoo ba ëpp ñu ci njariñ ñoom gëmuñu yàlla te lépp yàllaa ko moom yàlla jeexalul dara ku ci bokkul amoo ci sa yaafu sa rek waaye daraam jeexul subhanahu wa taala kon Souleymane loolu la ko yàlla defaloon tàggatal ko ngelaw muy dox ci ngelaw gi ak jinne yi dem na ba picc yi bu leen dajalee sax picc bu manqué sax xam ne kat picc mi néewul xorondom mi su waxee da koy dégg wa tafaxada tayra fa xaala maali laa aral hudhuda am kaana min al ghaa'ibin. xool gis mel ni picc bi Moussa Njuburi néew ci mu ne néew ci anamu dana wax fu mu dem bu dikkee baa bu dikkee la u'azzibannahu azaaban shadiidan aw la asbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultaanin mubiin. fa makku sa xayr baxiidin rek qaala ahattu bimaa lam tuhit bihi. te mooy hudd hudd waaw wa jiituka min saba'in bi naba'in yaqiin. inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kulli shay'in wa lahaa arshun aziim wajadtuha wa qawmaha yasjuduuna lis-shamsi. ñum gaay loolu lañ doon def ñoom yàlla may na de nit ñi kay ñoo xamul li ñoo xamul seen borom xamuñ sax seen bopp bay xam seen borom moo tax nag bi mu dikkee bi Seex Ibra dikkee mbay oustaz bi ñu tàmbalee dafa xam tubaali xam din muridin saadixin xam nga loxu moo suñ tubaab waxul murid yi déedéet ñu muy wax murid li ñu am gën a kawe loolu ñu muy wax
dafa bind xoqal bukaaw. waaw xoqa bokkut ak xaqa. yeyeef na. waaw lan moo yey al bukaaw. jooy xalaa saadaatin am waati. lu tax. tabkil araadi alayhim kas samaawaati. cey si ni la suuf asamaan di jooy noonu la leen suuf di jooy. waaw mu ne ab kii alayhim wa arju fi bukaa'i gadan ridwaana man fihi xaabu bil xalaawaati. jooy yi muy jooy si ñoom li mu si mëbët mooy ëllëg mu làq si ngërëmu mango borom bi subhaanahu wa taala. ñooñu dañoo baax. ndax ay sang lañ. waaye Firawna ak gaayam fa bakat alayhimu samaa'u wal ard wa maa kaanu moo tax asamaan jooy leen suuf jooy leen. déedéet ku mas a gis kuñ tudde Firawna fii. amul fi de zéro turando amul de jëmm ji de mun nit ñaa ngi koy gis. dëgg la de. xam nga lu tax. da doon jéem a wax laa ilaha illallah da ko doon jéem a wax mënu ko. waaye laa ilaha jom wax benn baat ba mu wax moo tax yàlla bàyyi ko fii. laa ilaha illallah.